أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala boo leen jégal di ko ñaan mu nangoo ñu te nangul leen koor yëpp barkent bi sallallahu alayhi wa sallam barke alquran barke weeru seen luwaa bu tedd bi ñu ñëwaat ci wax nan lañuy defaree julli tey waxoon nañ bu fekkente ni julli gi da ngaa ñëw si deuxième raka nga war a toog taaya nga far jug taxaw naka ngay def su fekkente ne da nga doon bëgg a jug taxaw waaye jugoo naka ngay def tey nag dañuy ñëw ci da ngaa jug taxaw delluwaat ñaar nga def da ngaa damay julli timis léegi ma daal di jàng def sama liqaam daal di kàbbal sama kàbbaru armal daal di jàng fatiha ak saar daal di rukoo comme ni ñu ko xamee daal di siggi ci rukoo bi daal di sujjoot daal di siggi ci sujjoot bi daal di toog maa ngi sama premier raka daal di siggi ci sujjoot bi daal di siggi taxaw ci sama premier raka daal di jàng fatiha ak saar ca kaw daal di rukoo daal di siggi ci rukoo bi daal di dem sujjoot maa ngi sama deuxième raka kon sujjoot daal di siggi toog daal di sujjoot daal sama deuxième sujjoot léegi nag sama deuxième raka laa wu nekk kon damaa war a siggi daal di toog léegi ma daal di siggi daal di jug taxaw def nii xam nga nii rek léegi taxale na ko naa ak suuf si ma fàttaliku ko toogaat nii wala sax boog bi ma jugee dem naa ba def nii ñu ne ma subhanallah wala boog man ma fàttaliku ni damaa waroon a toog rek ma daal di toog li gën nag mooy ma bañ a toog waaye man ñëw naa daal di toogaat peut-être damaa juum wala damaa jaxasoo daal di ñëw toog bi ma toogee nii nag léegi taaya naa sama deuxième raka kon toog naa taaya na ma daal di jug taxaw sama troisième raka daal di jàng faatiha kese jàng ko ndànk daal di rukoo daal di siggi ci rukoo bi daal di dem ci sujjóot bi daal di sujjóot maa ngi sama troisième siggi toog daal di sujjóotaat ci sama troisième raka daal di siggi toog daal di taaya léegi boo xoolee julli gi da ngay gis ne julli gi lépp mat na toog naa ci deuxième bi parce que ba ma jugee taxaw damaa ñëwoon toogaat kon toog naa ci deuxième bi kon li am ci julli gi mooy damaa jug fu ma wut woon a jugee jug bi ma jug noonu jug bi ma jug ci digg bi moo ci bokkul mooy bi ma defee nii loolu bokku ci wala bi ma defee nii ba jug taxaw daal di ñëwaat jug boobu laa dolli ci julli gi kon pour génnee ko ci julli gi nan laay def damay sëlmal asalaamaaleykum ba pare daal di sujjóot sigi toog sujjóot beneen sujjóot sigi toog daal di taaya daal di sëlmal asalaamaaleykum kon jàppal ne sa deuxième raka soo jugee taxaw fàttaliku ne da ngaa waroon a toog nga far toog soo àggalee julli gi da ngay sujjóot ñaari sujjóot ginnaaw ba nga sëlmalee ba pare kon daal muy tisbaar muy takkusaan muy timis sa deuxième raka nga war a toog jug taxaw daal di ñëwaat toog da ngay jàpp ne da ngaa dolli nag jug ndax jug bi nga jug toogaat moom nga dolli parce que boo xoolee jug nga ñaari yoon jug nga toog daal di taaya jugaat beneen jug kon dolli nga dolli boobu moo tax da ngay taaya ba pare daal di sëlmal daal di sujjóot ñaari sujjóot loolu moo nekkoon suñu vidéo tey asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh